Abdoulaye Cheikh Omar moom moo ko njëkk a def loolu ñu ngi ko jëlee ci waxi sëriñ bi nga xam ne dajaloon na fi ay mbokkam wala ay doomam ñi jàngi woon ba ñëw indi ay diplôme mu teral leen gannaaw gi sëriñ bi def na ko ci ay yoon ba nga xam ne ñun am na ci lu bari loo xam ne fekkee nañ mu nekkoon loo xam ne dañ ko doon def tuddee ko bisi xam-xam lan moo tax ñu tuddee ko bisi xam-xam mooy kër gi ku ko xool xam ne si xam-xam la taxawee su ko déggee si Maalaaji Abdoulaye Niass al Kabir jaar ci maam Cheikhou ba wàcc ci góor gi di Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar nga xam ne démb rek sëriñ bi wax na ci lu bari loolu ñu tuddee ko mi bisi xam-xam maanaam dañ koy def pour teralaale tamit ñi nga xam ne ñoo fi nekk di sàkku xam-xam ñi gën a yokk góorgóorlu gën a yëkkati seen yitte yi ci xam-xam loolu moo tax sëriñ bi daan ko def fële sa Niassène mu nekk ay jamono yu yàgg yu bari daan na ko taxawee ñi dem gis ne war nañ kaa mën a continuer ñun ñi nga xam ne ñun ñooy sët yi wala ñun ñoo nekk ci jiil bi nii gannaaw bañ toogee ay fataro yoo xam ne gis nañ ne defuñ ko ñu ne woon ma waxtaan si sëriñ bi mu rafetlu ko ne bon nañ ko def ma ne ko na nekk comme commencement léegi luñ ci am rek def ko ci nga xam ne yeneen année yi ñëw yëpp dañ koy continuer di ko def mu gën a yàgg loolu moo tax tey ñu ne bon nañ commencé mu nekk bis xam-xam boo xam ne tamit dañ ci njukkalaale Maalaaji Abdoulaye Cheikh Omar nga xam ne dinañ ko si fàttali comme démb nekkoon na bis bi nga xam ne moom lañ ko doon ñaanal ñu bëggoon kaa boole waaye xat gi nga xam ne àjjuma ji dafay xat moo tax ñu indi tey bis bii nii si samedi bi kon loolu si gàttal mooy lu tax bis bii nii am mooy ne bisi xam-xam la bis fàttaliwaan ci wàllu xam-xam njukkal tamit ñi nga xam ne ñu ngi sàkku xam-xam fii si kër gi ngir ñu gën a yokk góorgóorlu kon loolu moo tax bis bii nii ñu dundalaat ko pour mën kaa continuer ba nga xam ne li ñuy wax ci kër gi ci xam-xam lépp ñu mën a di feeñ kon boo toogee rek di wax nit ñi naan nañ ut xam-xam te doo leen soññ ci xam-xam loolu dafay des loolu moo tax ñu ne bis bi nañ ko dundalaat comme nu ko suñ bàyyi doon defee ba nga xam ne suñu rakk yeeg suñu doom yi nañ ci mën a jëriñoo bu ko defee ñu jàll ci deuxième point bi bañ a guddal ndax ñu ngi tardé nañ ko rek ñi jox si Nourou Mohamed mu defal ñu li nga xam ne moom lañ tànnoon di tem mu waxal ñu si bu ko defee comme ni nga ko waxee dafay nekk xiwaar maftuux bu ko defee buñ paree rek jox ku nekk commentaire ci lu mu ci wax bu ko defee ñu jàll ci li nga xam ne moom moo ñu indi fii te mooy njukkal ñooñu nga xam ne ñoo amoon diplôme ci mboolem maraaxil yi bu ko defee ñuy ñaan te tëj أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di ziyaara suñ kilifa yi ñu bokk ak jotaay bi di jiital sëriñ bi nga xamante ne ni jotaay yu mel ni foo ko gisee ci kër gi rek loxoom mu ngi ci wala ab pied mu ngi ci gannaaw di ko sant di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi ànd ak wér ak kattan ba mu fekkee njëriñu njaboot gi yëpp mébét ci xadara bi yëpp yàlla fekke la ko ci kanamam di sant tamit suñ kilifa yi suñ papa yi ñoom tamit buñ tollee fii tey yàlla ak ñoom la di sant yàlla bu baax ci xéewalam yu mag yi nga xamante ne ni jagleel nañu ko bu ci jiitu ci xéewal ak amal bu ñu amal ndax suñu nekk def nekk du coobareem di ko sant tamit ci tëbb yi nga xamante ne ni tëbb nañu ko ci ay xéewalam rawatina xéewal ak lislaam def ñu ñuy ay jullit waaye def ñu tamit ñuy njaboot ci kër gi
moo xam njaboot ak siin la wala njaboot ak roxo te boobu moo ci ëpp solo ndax kër gi niñ koy waxee sarafu intimaati mooy sarafu intimaati risaala bi loolu la waaye bu fekkee deret bi kese la moom mën nañoo wax ne ñu nag ñëpp a yem kon ñu ngi sant yàlla bu baax bam ñu ci boole kër gi nag comme ni may wax faw ñuy dellu toujours di xool kër gi lan mooy base bi bu ko defee ci lañ mën a doonee lépp luñ mën a doon ndax buñ delluwaatul ci baasu kër gi rek dañuy yem ak ñëpp te bu boobaa càng guñ doon ooyee wala càng gu ñuy puugarewoo dañ koy puugarewoo rek waaye dara nekku fa moo tax man damay préféré saa bu njaboot gi tasee man ci loolu laay préféré di wax jëlee waxtaan wi du gudd ndax dañ ciy barkeelu rek bu ko defee kilifa yi buñ jëlee ak ñu sans pegg yooyu ku nekk def ci sa contribution waaye lu am solo nag mooy kër gi arkaan yi nga xamante ne ni moo ko tabax comme que dañoo nekk ci journée xam-xam te mu nekk ci mbir mu am solo nga xamante ne ni kër gi bu agsee fii tey yàlla xam-xam la boo xamante ne ni suñ maam porté woon na ko jëlee ko ci baayam jëlee ko ci maamam kon risaala yooyu dafa war a nekk loo xamante ni toujours ñun ndaw ñi dafa war a nekk toujours suñ seetu ci suñ kanam ci la ñuy nattee suñ bopp waaye mooy nekk suñ motivation bi nga xamante ne ni saa buñ naree yokkat mu làbbali ñu yokkaat baax ndax kër maam alaaji li tax mu nekk kër guñ xam ci Sénégal kat loolu kese la risaala la woon maam alaaji téeko dëddu bàyyi fi njaboot gi téeko ñooñ tamit ñu dëddu ñenn ci njaboot gi téeko kon loolu mooy tax kër gi di avancé suñ kër gi lan moo ko téye wala lan moo ko war a téye wala lan moo ko téye woon te moo ko war di ko téye ba pencam yàlla ñu koy doon wante maam Cheikh Omar junj na ko ci xasidaam yi buñ seetlu te mooy risaala la boo xamante ne nii risaala boo xam ne ñu ngi ko doon ne ci yonent bi la walladi baasa fi lummiyina rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma loolu mooy risaala bi nga xamante ne nii moom lañ donn porté ko loolu moo nekk sagu kër gi maam Cheikhu junj ko ci xasidaam yi danaa ci tudd ñaari bayt ba ñetti bayt nga xamante ne nii ëmb na risaala yooyu yëpp bi taaji taalimin wa ilmi wa amal bi nga xam ne ñëpp mokkal nañ ko fatawi naa yaa qadima bil azal wala yaa qadimu bil azal anil du jaa jahli bi nuur al ilmi yaa waasal ilmi wa mahalil fahmi bayti boobu wala ñaari bayti yooyu ñaara ci ñëw benn bi di xam-xam benn bi di liggéey nga demaat ci beneen xam-xam ci beneen bayti zuyufu baatini bi xaalisi zahab awidhu yaa samiu daafiu rahab boobu nga gis ne maam Cheikh Omar mu ngi doon yittewoo li nga xamante ne ni mooy tazkiyatu nafs kon mu mel ni ñett piliers yooyu mooy yi nga xamante ne ni képp kenn ku nekk su ñun ci njaboot gi war naka teg ci bokk ci kanamam di ko nattee ko bu si njëkk bi tazkiya la te dara ëpp ko ci solo mooy nga fexe xeex ak sa bakkan ba tilim gàkk-gàkk yépp nga teg ko fële loolu nag lu ñu koy may mooy teggin ak borom bi teggin ak kilifa yi teggin ak sa morom bi teggin yow ak yàlla subhanahu wa taala mooy toujours sa tànk bi nga teg ko ci sharia lu mu dee farata yi moom doo ko négliger
képp koo xamante ni yaa ngi askanoo si kër gi normalement fu ñu la gis rek sa image dafa war a joxe nit ku baax nit ku sell fekkee jigéen dafa war a joxe jigéen bu baax bu yiw bu sell boobu mooy image bu njëkk bu nga xamante ni boo ne kër gi laa bokk rek moo xam ñas nga sant wala santoo danga caa intima roxiyan te wax naa boobu moo ëpp solo loolu lañu war a njëkk a gis muy feeñ si yow baal asaf ñun jaani boobu dañ se négliger lool trop te koo xamante nii nag ay nit dañoo aju si yow ne dañ lay yaakaar ëllëg ci seen diine kooku war ngaa fexe kat sa teel nga teel a àgg si tell foo xamante ni képp koo ànd ak mu sell ànd ak yow moo tax ëllëg suñ diggante ak taalibe yi dafay nekk si danger lool bu fekkee ñu ngi sax du nekk suñ xaala yii ñuy nekk xaala ndaw yi fi nga dëkk waaye doo julli lu la neex nga sol lu la neex nga waxee lu la neex nga waxee fu la neex nga dem ëllëg koo jiite ay naxee rek fa nekk waaye du yàlla sa risaala maam bàyyi nga ko bu yàgg sa risaala sëriñ bàyyi nga ko bu yàgg kon loolu nañ ci bàyyi xel mooy taskiya bi moo ci ëpp solo beneen bi mooy xam-xam nga xamante ne nii nu ma wax léegi moo bokk na ci pilier yu ëpp doole yokk boo xamante ne ràññee nañ ko kër gi foo wax kër Cheikh Omar lu ñuy wax xam-xam ñoom jàngale rek loolu ñuy sant suñ kilifa yi ñu jiitu ak kilifa yi ñu jiital loolu nag war nañoo fexe mu nekk loo xamante ni dafay sax ndax ku bugg a jàngale kat faw nga am xam-xam ku bugg a jàngale faw nga am xam-xam ndax ku bugg xam-xam tamit faw nga sax di sàkku xam-xam lépp lu sax xam-xam laaj nga def ko bàyyi caaxaan bàyyi foog fas yéene ñàkkaar na la guddi fas yéene fu téere nekk nga xam ko foo dégg xam-xam wuti ko looloo lay tax a am xam-xam surtout xam-xam bi nga xamante ne ni ëllëg moom la ñuy laaj muy xam-xamu diine ñun xam-xamu diine moo ñu fal beneen xam-xam fal ñu doon da xam-xam yépp baax na moo tax damay wax ne kër gi ku fi juddu wala mu yeewu fi lu mu dee war naa fexe li ñuy wax ne doomi Sénégal da koy jàng ci téere yu xonk lu ñu koy waxee wala yu demee noonu war na ko jàng lu muy jàng mu dem jàng ko après loolu nag suñu responsabilité la responsabilité bàyyi la tamit responsabilité bàyyi la responsabilité ñun ñëpp la ndax boo demee ba xool kenn su ñun matal na 20 ans jàpp 25 ans soo ko laajee fu mu yem ci wàll xam-xam mënut romb muqaddima wala asmaawi boo ko jamee ci feelu faayil maf'ulun bihi mu daanu kooku jannaati ñooñ bu fekkee ñooñ leen yaakaar ngir ëllëg yi xadra bi jël na tiit moo tax xam-xam bi faw ñu taxawaat ci bu baax a baax a baax a baax faw ñu taxawaat ci bu baax a baax a baax xam-xam nag li tax nga am ko mooy da ngay am responsabilité da ngay am responsabilité ñun maam alaaji nekkul moom kese moo wi doomi baayam ju góor amoon na ñeneen ñu bari ñoo xamante ni ñoom ak moom ñoo bokk bàyyi waaye lan moo ko may mu ràññeeku ba ñëw taxawal lii mu tabax tey mooy am responsabilité ak teel a sàkku xam-xam ba ko defee njaboot gi ñëw mu mën a tabax li mu tabax waaye boo amul responsabilité man nan laa bëgg a doon ëllëg man fan laa bëgg a taxaw sama askan lan laa bëgg a yokk sama kër baay man lan laa doon ci sama maam ak sama baay ma war kaa yokk au moins ma téye ko ba beneen génération ñëwee ma jox ko mu mucc ayib loolu bu ñu ko defut mooy ñu ngi wor baay yi ñu ngi wor maam yi ndax bu doomi ñëwee kër gi xam-xam maam Cheikh ma nii la meloon ci xam-xam ana xam-xam bi ñu ne ah fii de ñu mën tubaab ñu ngi fi waaye nag ah téere yéede moom kanaa nga dem beneen daara loolu lu muy tekki moo tax il fallait ñu takkuwaat jéem a sàkku xam-xam bis bii li tax
ñu organiser ko ñu di sant Cheikh Moustapha ak Alaaji bu baax seen initiative pour ñu fexe loolu nga xamante ni ñu ngi koy yëg muy danger boo xamante ni buñ ko gaawut a fat ci kanam tuuti rek ñun ñëpp dañ yenn suñu loxo ne suñu yëgoon moo tax initiative bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di ñaan yàlla na ko saxal te lii nekk encouragement ñeel njaboot bi yëpp ñu nekk ñoo xamante ni dañuy góorgóorlu si xam-xam góorgóorlu si école yi sàkku xam-xam d'abord école moom la société bi préparé pour ñu sàkku fa xam-xam waaye école ba kese dem fa taxulaa am xam-xam école ba da ngay dem fekk fa ñuy joxe xam-xam boo demee ñu jox la waaye mu des nag mu mel ni nga dem ñu nattal la dugub boo ñëwee rek def sa saako bi dugub sëpp ne am naa dund bu soobee yàlla doo dund boo ñëwee da ngay jël soq bi dugub ji dem soq ko wal ko ñëw tay mooñ ko tay ko sokkaa def cere wala nga def ko leneen loo bëgg a def école noonu la mel da ngay dem jëli xam-xam boo ñëwee nag nga sonn mokkal ci nga ko mën a jël lu ci desee moo koy amee recherche nga koy amee gëstu bu ko defee bu fekkee ñu nekk ci franco arabe am nañ chance am ñaari bu fekkee ku nekk ci benn système la français mu fexe vacances yi bu ñëwee wala dimanche yi wala yi nga xamante ni jàng ko mu dem uti li nga xamante ni mooy xam-xam bi nga xamante ni ëllëg moom lay layoo ci kanamu yàlla wala moom lay layoo ñi nga xamante ni ñoo ko bàyyee mission bi mooy ndono bi kon mbokk yi nañ bàyyi xel ci xam-xam boobu bu ko defee way juli tamit gën caa takk gën a takku ci xam-xam bi di xërtal xale yi ñu dem di jàngi xam-xam buñ mënta jàngale fii Kaolack daara yi du fi jeex école yi du fi jeex fu ñu utee xam-xam du fi jeex ñu la ñu xërtal ñuy dem di uti xam-xam bu ko defee fii sax daanaka loo fi indi ci wàllu arab wàllu xam-xam da nga gis ñu la ko jàng waaye problème bi mooy doo gis sax ku ne la damaa bëgg a jàng benn ñaar ñett te buñ ko jëf wala ko jëf jëriñoo ñeneen ñoo ñëw jëriñoo ko jàmburee ñëw damaa bëgg a jàng ñu jàngal ko temps bi fees nga ñëw ñu ne la fees na ñii lañ mën a jàng wala bis ñëw ñu dem feneen loolu rek moo fi nekk kon occasion mu ngi fi wàllu charia loo si bëgg am na ku la ko mën a jàngal fii wàllu luxa tamit loo si bëgg am na ku la ko mën a jàngal ci niveau yu fi nekk yëpp kon loolu ñu santee ko yàlla ngeen war caa profité beneen bi mooy fàggu liggéey mooy tax nga am dignité doo laaj kenn doo sibooru kenn te mission bi ëllëg fu ñu bëgg mu toll fa kat financement mooy tax mu toll fa ku liggéey doo mën a financer moo tax liggéey dafa am solo si waar wi dafa am solo si kër gi moo tax ñuy jàng nañ jàng waaye ñuy liggéey nañ liggéey fexe nag la ñuy liggéey ñu am sa xarañte bu mat sëkk ndax liggéey bu la mën a jëriñ mooy liggéey boo xam ne da nga caa am mahaara da nga caa am xarañte ci boobaa moom ci ngay nekk patron man caa fàggu li nga bugg a fàgg waaye booy liggéey di ci boole tappale boobaa yow doo mën a nekk sang ca liggéey ba toujours da ngay nekk ci gannaaw te boobaa waxuma doo am lu la doy sa kër waxuma la ak di am loo xamante ni moom nga indi si kër gi pour def ko si daara ji wala pour def ko feneen kon ñu bàyyi xel ci wàllu woowu te ñu mën a am liggéey yu baax kat mën a foor xarañ suñu liggéey mu ngi aju si njàng yeen jàng waxtu wa ngay jàng fexe la ngay jàng nga mën ko lool ba ëllëg boo génnee ñu ne ah yow de ñu ngay xëccoo liggéey sàngam boo demee di xëccoo ji mën naa am bu la sa yàlla bindee nga am ca waaye boo jàngut surtout Sénégal léegi nii ma gis Sénégal gii ma gis ku jàngut jàng pire ku jàngut jàng dëggantaan booy bind ñu xam ne kii ku jàng moo bind français yi du français coom arabe yi du arabe coom maa la koy gañal si yàlla concours boo dugg doo ànd léegi ndax concours boo dugg téeméer lañuy jël fukki junnoo koy xëccoo waaw lu ñuy fukki junnee xëccoo ñu war saa jël téeméer ku xamul dara dana fa wala boog kuy rangi kooku dana fa am dara moo tax ci boo ngeen xam ne défi bi mu ngi nii seen kanam tollagoo leen fenn yéen a ngi soog a toll si njàng
njàngam ibtidaa i'daadi ak sanawi mooy buntab jàng lu la ci rëcc na la ba ilaa yawmi diin doo ko dabaatal loolu nga am pasteef gu mat sëkk nga mën kaa dabaatal te loolu néew nañu ko mën a am moo tax profité leen occasion baa ngi nii jàng leen li ngeen mën a jàng maîtriser leen li ngeen mën a maîtriser lépp lu ñu jàng man damay wax lépp lu ñu jàng si école mën ngeen kaa maîtriser sans départ waxtu bu ñu koy jox sans départ gëdd bu ñu koy jox sans départ valeur bu ñu koy jox mooy problème bi ñun amatuñ daafiye jàng amatuñ ñu koy tuddee motivation maa ngi ñaan yàlla lii nekk motif buy motiver bu leen ñu motiver wala bu ñuy motiver ñu ñëpp motivation dafa baax mooy tax saa boo buggee taxaw rek nga ne pourquoi may taxaw nga làbbaliwaat dem boo amul motivation wallahi bu ñu la indiloon prof bu gën a aay si mag bu gën a aay si charia bu gën a aay si usulu fiqh wallahi bu la jàngalee doo xam suñu problème yooyu dañuy am bu duggee classe da ngay bëgg a jàngale ba dee méthode bu nekk nga indi ko bu ñu xammee ñi nga jàngal duñ xam dara li tax amuñ motivation dañuy xëy rek gàddu seen saak dem école li tax ngay jàng kan si ñun moo mën a taxaw wax li tax muy jàng kan si yéen buñ ko laajoon li tax ngay jàng kan moo mën a répondre bu mënta répondre rek yow sa jàng tegoo ko si dara moo tax il fallait responsabilité yi ñu teewalaat ko nga xam yow sa responsable luy sa kër di xaar si yow luy sa baay di xaar si yow luy sa kër maam di xaar si yow luy xadira bi di xaar si yow daara ji école bi lépp lu ñuy xaar si yow ci wàllu soqaliku ci wàllu yokk xam-xam bi ci wàllu yokk capacité bi ba ëllëg buñ fi jógee génération bu ñëwee fekk ko si anam bu mag sëkk moom ci mu jël yokk mën kaa joxaat ñeneen ci anam mu sëkk kon il fallait ñu bàyyi xel ñu ngi koy tuddee fatra zahabiya yaa ngi sa période boo xamante ni mën ngaa wax mooy période bu gën a cher sa dund loo ci am nga ko waaye loo ci ñàkk perte nga ko kon ceeboo ñu gën a góorgóorlu ngeen xam ne ñun mission lañu yore yow muy jàng bokkoo keneen kay jàng loolu mu mel ni yow si yenn mission bu ñu yenoon mooy mission dundal xam-xam kuy dundal xam-xam danga koy am faaqalu say ilaa yoxtu yi te xam-xam bu ci ëpp solo nag mooy xam-xam buñ doon ndamaloo suñu maam Cheikh Omar te suñu maam Alaye Ibrahima Cheikh Omar jàng ko ba ñun ñu ñëw fekk suñuy baay boo la si ëpp solo man boobu moo ma naqare xam naa xam-xam yëpp mën nañ ko am waaye boobu moom buñ si taxawut dana nax saay te boobu musiba la ndax nga ne yow kilifa diine nga kër diine nga te buñ taxawalee diine responsabilité diine bi mënoo ko am ndax responsabilité diine bi mënoo ko am fekk xamoo usulul masaa'il yi mën a jël sa mawqif si diine ji par rapport ak surtout loolu da ngay doon al toppe kuñ jiite ngay toppe waat kooku matuwul jiit kon il fallait ñu xam kër gi dafa war a am lu mu peese si Kaolack dafa war a am peese lu mu si Sénégal loolu ni ñu koy may nag ñu ngi koy yaakaaree si yéen ndax dëkk boo dem kat nga bëgg a xam ne dëkk bi ëllëgam xoolal ci ndaw ña rek naka noonu kër goo dem nga bëgg a xam nga natt bëgg a nag ëllëg kër gi xoolal ci kër gi waaw ñun bu mu doon ni ku ñëw buggu ñoo planal ëllëg di xool ëllëg fan la ñuy gasalee kamb bu ñëwee yéen lay xool noonu lañ nekkee si mbedd bi toog tisbaar jot mu ñu xool ndax ñu ngi dem si jàkka ji tàkkusaan ñu ngi dem si wasifa ba ñu ngi dem si xadara ba école ana seen note yi mooy ñaata la ñu am 9 wala 8 wala 11 wala 12 mu ne ah ñii de xaaral waaw bu ko defee nag ñu dem ba booba nit ñi raw ñu lu bari ñu nekk fa naan suñ maam moo nekkoon suñ baay nekkoon fekk Sénégal raw mu na foofu kon loolu nañ ko moytu Sénégal day avancé ñun tamit war nañoo avancé te buñ bañee ndono gi nag réer si suñ puso wala boog puso bi réer suñ loxo war nañoo fexe tamit xam-xam bi ñu koy dundal waaye tamit fexe buñ mënta mel ni saxaaba ya tam ñu jéem a góorgóorlu ba niru leen buñ leen niru leen wala buñ mënta mel ni ñoom sax ñu fexe boog mel ni suñ maam yi suñ baay yi au moins
bu boobaa yaakaar gi dina mën a dund naka noonu ñiy liggéey nekk seen liggéey bi góorgóorlu te lu ñu am ci liggéey bi nag xam ne xadara bi moo ci gën a yey ñu xam ne loo am ca liggéey xamal ne xadara bi am na ci paar boo ko joxut paaram tamit yaa ngi lekk lu nekkul sa àq te boobaa dana feeñ ci yow maam alaaji lépp fépp lu waaye am fii tey maam alaaji tax kon loo ci am war nga kaa sédd moom nekku fi nag waaye daaraam ña mu ngi fi école baa ngi fi xadara baa ngi fi loolu mooy li nga xamante ni mooy luñ séq ak moom mooy addee ji nga xamante ni war nañ kaa natt su lu ñuy am chaque weer wala lu ñuy am chaque bés wala lu ñuy am chaque semaine kon loolu mooy li nga xamante ni bëggoon naa ka barkeeloo rek ci jotaay bi di ñaan yàlla lu ci matut yàlla na ko nopp yi koy dégg mën ko mottali bu ko defee ñi nga xamante ni tamit ñoo fi teew bu ko defee mën ko mottali tamit ma nga xamante ni dañ ci jëriñu nit ñi de aballahu ana